Assalamu alaikum mbokki internet yi Safo Ava TV. Comme nous koy défé at bu nek ren ñi ngi fi Institut Jamba pour suñu programme bi nga xamné at bu nek mom lañuy def moy stage de régénération cellulaire. Ren nak ñew nañu amna ñu ñu andal tay ñu tok ak suñu yaay yu baax yi xamné bokku na ci biir invité ki stagiaire yoy. Ñew pour xam laaj ko pour mu wax ñu ni mu dundé ñaari fan ñetti fan yi nga xamné nek na ko ak l'Académie de la Vie en Action té aussi bu fekkante né amna lu mu gis lo xamné ci organisation bi la wala si ñun ci doxalin bi la lo xamné war nañ ko joyanti pour mu mëna jagg bu baax mu baxé ñu ko bu ko défé ñun ñu mëna rectifier ñu mëna avancer ava nak dafa nek lo xamanté ni bi xeyna ma ngi sogay am chance ñew ci stage bi mais dafa nek lo xamanteni bi dama koy suivre régulièrement damay communiquer très souvent ak docteur Tamba ay conseillam dima jariñ ci lu bari ba lolo tax ren nak manina gor gorlu djema ñew fekke stage bi mais bima ko fekke lima ñëk def moy sante yalla sunu borom bima mayé ma ñew fekke stage bi waye bima ko sante ci may gi maka may itam dama ñaan yalla mu dima may may am possibilité di fekke stage ndax machallah ni mu déroulé wo xamna ni aduna dey amu fi lenn lo xamanteni bi nit dina ko def te du am sik mais su lolu amone mani stage bi di wax deug yalla man lu bax rek la fi gis gisuma fi ben sik baxna ci nit ñu indé fi baxna ci condition yi ñu mettre parce que wax deug yalla fi ñu dekkal baxna yatuna sedna ci période bi ñu tollu ni nit ñi topato itam machallah lek yi baxna defar yaram yi itam baxna ndax su yewo def suñuy farata ba paré 7h du matin lañuy commencé ñu défal ñu suñu yaram moy sport sport bi machallah buñ ko défaré ba paré déllu ci dali sangu dañuy daldi ñew ndek ah ndek li nak mom dañ ci jàngé lu bari ndax nañu daan ndeké fessel suñu biir te gënul woon ci suñu yaram fi won nañ ñu nin mën nañu ndekki mu am yar mu am jariñ biir yi fess tamit biir yi fess te neex neex ba paré ñu wër ñu wër waaw loolu dañ ci sante yalla bu baaxa baax ma sha Allah ma sha Allah ah su loolu paré itam ba tay ci organisation bi danañu dajalo buñu dajalo xam xam deug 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 moy genn ci docteur Tamba ak ñi mu andal ñu jangal nu lu bare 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 lu ñuy wonni wergu yaram day a lek amna lu mu ci indi té lek xam na ngay lekke ak li nga wara lek itam ci luy dimbali wër gu yaram la lool dañ ñu koy jangal carrément da ngay xamné da ngay jangat lu bess té am na ñëri dinañ ñu won nit ki xelam itam ak ni muy dundé adinaam ni ko lool yépp dina and ci wër gu yaram dinañu jangal itam ni askan wi nga nekké ak ni nga ci dundé lool yépp da fay and ci wër gu yaram lool nak vraiment dañ ci sante gëreum ci
lek gi mom wax deug yalla suma sañon Sénégal yépp aduna bi sax lay wax deug li docteur Tamba di diglé ci walu lek ak niñu ko wara doxalé ndax tam nañu di gis nit ñi dañu naan nga jël hors d'œuvre nga agn nga jël dessert waye mom dafa ñu jangal ni manam lek gi li ci jitu moy dessert bi gantax gogou kokku limu am ci yaram bu ñëkke ci sa yaram dundal gi muy dundal sa yaram baxna ci santé waaw xeyna nak lu bari duma ci yegg parce que suma sañon ni ma def ñu bari dañ koy def ñewal sen bop deglul sen bop xolal sen bop jangal sen bop ndax lool moy li ëpp ñëri aw ma nak ben critique bu may def ki ma jitu waxna ci tubab ben session buñ fi def buñu tip de thérapie collective manam ñi ñëw stage ñep dajalo nañ wéccio xalaat ku ci dundoon lu metti wané nga fa nga jaar ba docteur Tamba dimbalé la ba nga génn ci jaxaré gogo ak jaxlé gogo ba dundu gu normal gu équilibré wéccé nañ xalaat machallah dal kon yow tay buma la déggé buma la doon laaj tay yow ci stage bi yépp ban partie mo la gëna marqué ci session yi ñu def ak ñi lan mo la ci gëna marqué ci stage bi lek bi la wala thérapie collective wala sport bi danaka piscine bi parce que gis na la piscine bi def nga fa lu am solo non danaka mom pour nga xayma waaw wax ne li mo ci gën day xawa jafé ndax lepp dafa bax lepp dafa bax lepp dafa am jari mais thérapie collective day bima duggé biñ koy def dama ni docteur Tamba vraiment trouvaille bi dafa am solo man daf ma neex torop parce que tok nañu wéccé nañu am nañu dundon lu metti wayé le metti ba doon tar bañu waxé fañu jaar ak docteur Tamba ak nañ ci génné jariñ na kenn ku nekk jël nga lo ci jàngé wayé ku ci nekk itam joxé nga xalaat pour ku dundon lu mel non bañ ko dundat kon vraiment fi dal mom njariñ rek mo fi nek limay ñaan rek moy ñi ko musul dundu jëm ko dundu ku fi mëna ñëw ak sa famille nga ñëw sa famille surtout ça ndax vraiment dina jariñ amna nak ben séance bu am importance aussi bo xamanteni bi xalé yi lañ ko jagalé won coaching des enfants bi isen lañ leen fa jang parents bu ko dundu bu nek ak sa ay dom yaakar na leen dina la dimbalé ci sa éducation wu dom lolu aussi luma sétlu ci am jariñ la lek gi nak mom machallah mais duma ci wax ndax damay bañ salé ni dégguma mais vraiment déglu ko ci walu ni ngay lekké dal ak la nga wara lek yaakar na ni amna njariñ tor waaw kay jerejeuf madame Koumé légui nga tagato lan ngay tagato waaw amna koy gëreum ci sa entourage ci sa famille waaw limay tagato moy sante sama njabot yépp sama ay rak sama ay dom tout le monde man nak sama njabot dafa xawa yaatu parce que suma né rak du ñima bokal nday ak baye rek suma né dom du ñima jur ci sama biir rek yalla moma askanalé ma bari njabot waaw mais nak ñi nga xamanteni bi ñom la jur ci sama biir ak sama rak yi ma bokal nday ak baye xam nga néna len fi li gëna neex ci adina moy nek lenn di ñun famille
ay parents confier-le ça ay rak ñu jël le def le comme une reine buma mané téw fi parce que je suis à la retraite c'est parce que sama rak japp na ci sama ay dom japp nañ ci kon ma ngi len di sant di len gëreum di ñaan nak seen man man di yokku pour que chaque année ma mën di ñew di len ñaan aussi di len sensibiliser pour suma fi déllu ci wat ñom ñep ñu and ak man mbok jerejeuf mbok yi jerejeuf yow tamit ya Ousseynou Koumé merci yeen internet yi ñu leen jox di dajé benen yoon benen invité merci beaucoup.